chers internautes yu SMTV suñu média dal leen ak jàmm lu gën a fës ci bopp xibaar yi douane bu Sénégal daal dina teg loxo ñi nga xamante ne dañoo yoroon na 3 tonnes cocaïne mooy drogue bu weex boobee nit ñi di ko daal di xencu daal di tegaat aussi loxo ñett nit ñoo xamante ne dañu yoroon ay faux billets daal di jaar fële nga xamante ni moom mooy ca diwaanu Kaolack lu tollook 900 millions loo xamante ne lépp ci ay faux billets la. parti Pastef ñoom ñoo organisé woon benn QG fële ca seen siège bu nekk fële ca Pikine ba tax na nag ñii di takku der yi ñëw daal di tëj QG bi nangu li nga xamante ne loolu mooy caabi bi ñoom nag ñu ne lii ab confiscation lay ndróol maanaam dañoo daal di confisquer li nga xamante ne nii loolu mooy seen fichier yi nga xamante ne loolu lañ doon parrainé kii di Bassirou Diomaye Faye président Macky Sall daal dina yéey yàbbi ci université lu ñëpp doon xaar. président daal na ko wax source baa ngi ci l'observateur président xamal na leen ne li nga xamante ni mooy dëgg barab kenn mënu see jàngee tant que amul sécurité ñii di fa jàngalee sax dañu nekkul ci sécurité ndaxte dañuy tiit saa su ne kon barab yooyee balaa ñoo kaa tijji foog ñi def ko kaaraange bu mucc ayib. président Ousmane Sonko ay avocat am daal dinañ dellu fi nga xamante ni moom mooy sa Cour suprême pour defaat beneen appel bu ko defee ñoom avocat yi ñoom ñooy xamle que ne président Cour suprême bi dafa war a woote li nga xamante ni moom moo di urgence bu ko defee ñu daal di attewaat dossier bi ndaxte Ousmane Sonko gisuñu lan moo koy tere bokk ci élection yi ñu jëm ndaxte amul benn gàllankoor boo xamante ni war na ko mën a tere bokk. radiation buñ ko radié ci fichier électoral bi ba léegi fësaluñ ko ñett xale jigéen l'enquête 221 benn xale bu jigéen ñett xale góor ñoo ko daal di topp tëddee ko def ko naka sudul noonu ba xale bi daal di ci jëlee ëmb. Guy Marius Sagna amul lu mu deselul démb ki nga xamante nii moom moo di Pape Malick Ndour nekk ministre de la jeunesse nee na ko boo gisee xale yi di jël li nga xamante ne loolu moo di gaal gi di wutali Espagne da ngeen a jaay suñu gaal da ngeen a jaay suñu géej. ba tax na xale yi bu ñu jëloon gaal sax lépp ci essence dem wuti fi nga xamante ni moom mooy ci géej gi ay jën yu ñu daal di jaay pour def seen gafa mënatuñ am ni ki mel moo tax xale yëpp daal di bàbbeeku wutali fële nga xamante ni moom moo di ca Espagne. Lac de Guiers 2 moom mooy xamle nee na dootul joxati benn xale sens ndaxte dafa bëgg a nekk roi des arènes moom ci boppam nee na xam ne am na ñoo xamante ne sax ñoo ngi koy contre ba bëgguñ mu nekk roi des arènes sant leen gërëm leen di leen jox dig daje. ba ëllëg incha allah ci seen beneen acte du jour.